seen mboolem téléspectateur di leen ziar di leen baalaax di ñaan yàlla sunu waxtaan wi am njariñ. waaw bon jàngat bi ma ci njëkk am mooy di ñaawlu loolu parce que doomu aadama nga ñëw fekk ko ci biir njabootam attaqué ko ak machette ba gaañ ko vraiment loolu kenn mënu ko rafetlu. beneen bi mooy di ñaawlu ni nga xam ne moom la ko Sénégal yi ñi ci ëpp jëlee ndax gis nañu ni dañu xaw a beddi alkaati yi ak homme de tenue en général ndax lii bi mu amee gis nañ ay mbir yu fi am ci ginnaaw ni ñu ko traité ak lii ni mu amee bi mu amee ni ñu ko traité ça fait deux. maa ngi jooytu sax di wax ni am na presse boo xam ne dañuy dem di wëri ñoo xam ne dañuy wax indi ay témoignages pour firndeel ni ki mu joteel ànduloon ak sagoom. bon xam nga loolu ki koy def dafa mel ni dafa indi beddokante ci biir askan wi ndax dañu génnee homme de tenue ci biir askan bi ba droit yi nga xam ne ñoom war nañ ko am kenn sàmmalu leen ko. bu ñu waxee askan bi ce n'est pas que la population en tant que telle parce que alkaati soxlawul ku ko faral alkaati dafa di koo xam ne dafa war a nekk ci yoon ndax dafay liggéeyal yoon mais boo dee liggéeyal yoon te li ngay liggéey ñuy wax naan un service public au service du public te bu fekkee yow am na njuumte lu am ñu teg sa der lu ne waaye ngalla bu ñu la tooñee ñu nangul la ni dafay tooñ nañ la. ñi nga xam ne ñoo fi nekk di mbubboo woon ni ñoom ñooy les droits de l'hommiste gisuñu benn yoon foo xam ne taxaw nañ xeex pour alkaati wala homme de tenue en général boo xam ne rek nekk na ci jafe-jafe ñu tooñ ko ñoom ñu jóg masawu wala ñu jóg sax taxaw xeex pour loolu ñu teg ko ci yoon amul. man la waxee nii la boo ñu gisee kaawu Fodé Ndiaye mi ñu fi reyoon bi ñu ko reyee ña ko rey jóg nañu les droits de l'hommiste xeex ni dañu leen maltraité ci seen enquête xeex ni dañ leen a sosal ba ñu jénnee leen fa mais ki dee ba léegi xeexuñu pour xam kan moo ko rey wala nan lañ ko rey wala justice am ci. kon loolu wane na ni benn la bokk na ci li nga xam ne day mandargal ni dañu beddi homme de tenue ci biir askan bi. homme de tenue moom bu ko dara dalee moom day mel ni rek moo ko ki tekkiwul dara moom la dara dal loolu du doon dara quoi dañu jëlul en charge homme de tenue ñii wax naan ay droits de l'homme lañ mais qui est l'homme donc qui est l'homme mais ñii ñu ngi leen di woowee homme de tenue donc kay c'est des hommes mais lu tax ñu génnee leen ci. donc kon il faut nañu changer waat les termes ñoom nañu wax les xawma nan lañ koy waxee dañuy xeexal les droits des délinquants mais pas les droits de l'homme bu ñu xoolee en 87 dàq nañ fi alkaati yi benn syndicaliste waxul benn homme politique waxu ci. bërki Demba Ndiaye maa ngi koy wax alkaati yi ñu ngi leen dégradé en 2009 benn syndicaliste waxu te pourtant ñi fi nekk di woote ni c'est ay syndicat même si la police n'est pas syndiquée war nañu mën a taxaw daal ni lii kat du yoon wala assemblée nationale les législateurs kenn taxaw daal ni lii du yoon mais doo gis du am politique du kenn koo xam ne rek dina taxaw daal ni lii du yoon. d'abord mooy li may wax rek nii toujours dañu naan bu ñuy seet Sénégal liggéeykat bi buy xeex toujours dañu naan alal lay xeex wala ay avantages. mais dañu war a xoolaat le cadre juridique d'exercice de la fonction de policier ndax am na réew yoo xam ne boo fa nekkee di liggéey sa àq dañ la koy jox ba mu mat sëkk. alkaati yi damay jox exemple bu leer gis nga tey jii lieutenant bi muy commissaire wu ginnaaw raay bi ñu attaqué c'est un tireur d'élite kon loolu rek firndeel na ni mënoon na abattre ki ko song mais defu ko pourquoi parce que il sait que lui c'est un policier il doit agir légalement mais yow bu fekkee ki ngay jàkkaarloo il n'agit pas légalement yow nga war a agir légalement qui est le plus faible yow mi agir légalement yaa faible maintenant yow yaa ngi naan kii man bu ma ko reyee damay am problème moom bu ne boo ko reyee du mujj fenn parce que ku rey homme de tenue du mujj fenn. la preuve boo xoolee maa ngi gën a méttitlu bi ñu reyee le commandant de brigade Nana Sané la bi ñu ko reyee les droits de l'homme est-ce que dégg nga leen seen li ñu wax dañu ni la procédure d'enquête dañ ko escamoté parce que gendarmerie bi ñuy def enquête bi ils n'ont pas respecté les règles
yi nga xam ni moom la ñu waroon respecté par rapport ak ñii wala biñ leen di kii dañ leen a violenté ba dañuy def sax benn commission envoyé leen foofu ñu def enquête ndax violenté nañ leen wala déet. Si la gendarmerie avait besoin de faire des violences, d'exercer des violences, il aurait tué les gens là. Parce que ñoom bi ñuy dem di leen di jàppi xam nañ ni ñi ñuy jàpp c'est des criminels armés et eux aussi ils ont des armes mënoon nañu dem dóorante ak ñoom ay bal jàppale bu ñu deewee dañu naan dee nañ parce que dañu doon dóorante ay bal parce que gis nañu ni ñu criblé de balle le véhicule du commandant de brigade gis nañ ni ñu rayé le commandant de brigade ñooñu donc ils étaient prêts à autre chose mais par professionnalisme dem nañ ba jàpp leen indi leen ban arrestation nga mës a gis fii au Sénégal ñuy dóorante ay bal. Nous avons une police professionnelle nous avons une gendarmerie très professionnelle mais duñu xool loolu nu ñu leen sikkalee rek la ñu wut ñooñu di woote naan ay droits de l'homme lañ ñooñu laa bëgg a xam qui est l'homme la question que je leur pose mooy qui est l'homme ñoom kan la ñuy défendre ñoom lan la ñuy défendre ils sont là pour défendre leurs intérêts parce que loolu moo leen di fay tant qu'il y aura plus bu ñu demoon ba amul benn délinquant ñoom lan la ñuy dundee loolu mooy seen question xam ne ñoom loolu mooy seen dund moo tax ñu leen di jàppale de maanaam sax dañuy encourager la violence. Au détriment des policiers. Au détriment de toute la population. De toute la population. Parce que tey jii la violence mu ngi yokku ñi daan agressé di yore ay yat ñu ngi agressé di yore ay jaasi ba ñu dégg ñu naan ñu ngi yore ay fetal kon mu ngi yokk mais droit de l'homme ñooñu di wax ay droit de l'homme ban agression lañ condamné. duñu condamné benn xeetu agression. mais tant que un délinquant lu ñu ko def rek ñu condamné loolu mais du ñu condamné leer loo xam ne moom la délinquant bi di def. amul benn politique bu baax boo xam ni def nañ ko pour que les forces de l'ordre mën a liggéey si dans de très bonnes conditions du oto man waxuma ay problème logistique cadre juridique bi la ñu xoolaat texte yi nañu xoolaat texte yi. On demande que personne n'a besoin de violence. Les policiers n'ont pas besoin de violence. On le dit toujours, pas de violence inutile. Mais ki nga jël jox ko fetal boobu pour lan la c'est quoi une arme? Une arme c'est un objet conçu dans le but de tuer ou de blesser et qui ne blesse généralement que quand il a arrêté son objectif. Donc yow nga jël kooku jox ko fetal ni ko nag bul gaañ kenn ki mu jàkkaar loolu yore jaasi di ko song di ko dóor moom amul droit dóor ko bal. léegi ki koy song moom xam na ni kii du ma dóor bal moom kooku dafa xam ni man kii du ma dóor bal parce que bu ma dóoree bal moom day am problème te bëggul am problème ndax liggéeykat la man nag Samba Boye laa cherche rien sama yoon newu ci dara lu ma am jël. donc bu ñu demee continuer ci kaw lii ban politique moo mën a baax ba ñu mën a liggéey ni ñu war a liggéeyee. c'est pourquoi mooy duut baaraam les politiciens. kon daal jàpp ne dañu war a gën a xoolaat naka lañ leen di les textes nañu xoolaat les textes. nañu xoolaat les textes le cadre juridique de l'exercice des fonctions des forces de l'ordre nañ ko xoolaat on ne peut pas faire d'omelette sans casser deux mais nit ki nag yow dafa ram sama amade waaye nen ci dara yàqu ba pare nag parce que Sénégal dafa toll foo xam ne ku si nag da ngay seet ni ngay rafetale sa wax or dañu war a duut baaraam mbir mi y a la violence légalisée. Une violence légale am na bu ñu nee bu manifestation am ku déggal yoon waroo dem ci manifestation waroo dem di def contre manifestation ku déggal yoon waaw ku fa ñëw ko ne nag déggaloo yoon kon nan ngay respecté nitu yoon ba pare ñu ne yow nitu yoon dina la respecté waaw dafa lay respecté mais est-ce que yow jox nga ko lu tax moom mu war a mën a comporter woon yenn yi ak yow la réponse est non. On n'est pas policier, on le devient. nit ki dafa am jaar-jaar soog a nekk alkaati et pour mu nekk alkaati c'est un choix dafa ni man daa jóg ma liggéeyal sama réew gis naa ni bunt bi bu ma fa demee mën naa servir je peux être utile pour la population mu dem jël la fonction de policier mu def ko wala de gendarme wala de douanier wala kii parce que kooku wóor na ko ni moom dafay liggéeyal réewam. On nous tue, on ne nous déshonore pas feneen fan nga koy mën a déggee amul feneen. Or on a une police professionnelle qui n'a pas d'état d'âme. tey jii yow boo jàppante woon ak léegi alkaati yi wax leen lu leen neex boo fa yeggee léegi wax leen sa soxla ñu fajal la sa soxla parce que c'est des professionnels ils n'ont pas d'état d'âme.
non presse bi moom damay wax rek ni dama ñaawlu seen doxalin ci cas yu mel nii dama ko ñaawlu ndax mën nañu woote ku ne bu dara amee ñu wooyu ku ne wooyu sociologue yeeg wooyu docteur yeeg wooyu ku ne pour mën a yàq lu leen neex homme de tenue te damay citer la Sen TV mon jeune frère Mamadou Ndiaye Doss émission bi mu def keroog ci problème mu Parcelles Assainies bi mais lu ko neex la yàq alkaati yi lu ko neex la yàq alkaati yi. pourtant lii mu ngi am waxu ci demal jàkkaarloo même chose am na xaw ma Pape Sidi Fall su doom bañ na ko ba mu yàggee alkaati yi ñu kontaan ñëpp dañu naan li mu wax raisonnement yi muy def mais c'est pertinent c'est très bien mais nag bu daalee keneen moom tamit na ci defaat même chose bu fekkee da nga ni yow tu es impartial mais ce n'est pas le cas et il est temps que nag ñu xam ni alkaati yi ci réew mi lañ bokk te kenn gënu leen bokk ci réew mi damay wax ni gis nga bu ñuy wax droits de l'homme ce sont les hommes de tenue parce que ñoom ils sont là pour protéger la population te ki ñuy jàpp muy def lu daka sudul noonu dañ lay jël téye la sécuriser la mosoo gis ku dugg am problème ñu dàqal fenn nga daw dugg police dàq la déedéet bañ nañ ko ba ñoom ñoo changé sax les termes mais bu njëkkoon boo demee poste police dañ la naan fi ñuy dugal ñi ñu jàpp chambre de sûreté lu tudd dañ lay sécuriser yow léegi nag ñoom ñoo ko tuddee ay lieux de privation de liberté ak yooyu parce que ñoom noonu lañ ko bëggee parce que looloo tax ñu leen defee ñoom loolu la ñuy dundee ces droits de l'homme là mais chambre de sûreté la tudd da ngay ñëw ñu sécuriser la yow mi rey nit ki ñëw ñu alkaati bi jóg di xeex pour ñu bañ a rey nit ki kooku kay mu ngi sàmm ak yelleefu doomu aadama bu lu mënul a ñàkk bu amee kaka def mënoon nañ koo jël toroxal ko déedéet mais dañ lay sàmm yow tamit ndax buñ la bàyyi woon te mbokk jàmbur yi rey la mais dañ lay jël sécuriser la nangul la say àq ak yelleef bu ñu wëlbati ko ñu ñëw ñu génnee la weddi la boolewuñ la ci ñooña ça veut dire quoi il est temps que les gens disent la vérité nañu wax ñoom sur quoi ils roulent. ok lan mooy sa dernier mot. waaw suma dernier mot mooy di ñaan yàlla problème yi bañ a amati Sénégal mais pour mu bañ a am Sénégal il faut que ñu gëm ni ñun ñoo ko war a liggéey Sénégal yi ñoo ko war a liggéey la sécurité commence par soi-même yow yaay njëkk a sécuriser sa bopp ba pare ñu force yi soog a ñëw sécuriser la et que autorités yi tamit jox cër les forces de l'ordre damay wax toujours damay waxtaan ak benn waaye man ko est-ce que yaa ngi xool boo xëyee le matin di liggéey boo ñëwee ba rond-point boo ñëwee ba Colobane di nga fa fekk alkaati bu lay wan yoon wi pour nga bu lay xaalal yoon wi pour nga liggéey yow nga war a dugg sete moom ban heure la ñëw foofu pour mën la xaalal yoon te pourtant liggéeykat la ni yow booy wàcc di nga fa fekk alkaati boo xam ne mu ngi lay xaalal yoon wi pour nga mën a ñibbi moom ban heure lay wàcc pour dem tu travailles pendant 33 ans tu n'as pas de vie de famille kenn du leen fay sax heure supplémentaire ba pare nag ñu boole ko nag di leen yàq lu ne il faut que ça suffit doy na sëkk. merci. Merci c'est moi.